abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. halaan bikum sénégalais yi fa ñoo génn ak mbooloo mu bari ngir wuy ji xooteeb njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye ci bëccëgu set setal suñu réew mi Le Soleil yéen a kaay na samedi bii weesu sénégalais yi fa ñoo wan njiiti réew mi na ko fa ñoo bëgg suñu réew mi set wecci moo tax fa ñoo génn ànd ak yow ci li ni mel xam na diiwaan yoo xam ne sax soldat sa armée ba ñoo jiite yëf ya président Diomaye Faye na leen yéen sénégalais yi faa xam mbégte ci génn bi ngeen génn wuy si ma waaye faa bëgg ngeen xam ne gis nga wàllu set setal mbiru ñëpp la si du quotidien waaye fa caa yokk na leen li ngeen def ni rafet na génn ngeen set setal ngeen waaye faa bëgg ngeen wëyal ko bu mu nekk benn fan rek déedéet bés bi yéen a kaay dëggal ko na njiiti réew mi kay fa sàkku ci sénégalais yi ku nekk na jël set setal def ko muy yëfam yéen a kaay bi bésu set setal bi fa xam ay ministre yoo xam ne fañ leen a yónni ci ay diiwaan ñu jiite fa set setal ga 24 heures yéen a kaay ne bas kay fa jël dogal bëggatul a gis benn mbalit Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan bëccëgu set setal bii kay président fa cee xam ndam le mandat yéen a kaay mel ni ku naan ko faa leen di waxal leen gis nga ay set setal ak faa bëgg ngeen xam ne ay tàngal ceeb la de maanaam dugguleet yàgg na fee xam ci jamonoy Macky Sall njiitu jëwri ni Ousmane Sonko moom fa caa porox ndollu ngir xam le ne waxuma la set setal réew mi sax ci ay mbalit waaye fañ koy setal ci yorin wu sell taxawal réew mi bu mu dëgër man ko waxee ca yor yéen a kaay exclusif yéen a kaay na ko fa caa yokk moom Ousmane Sonko ne ñi nga xam ne fa ñuy tabax foo xam ne waruñu faa tabax ci xanam gu jaarut yoon loolu moom fay dakk léeg si ko yéen a kaay ne moom koy fa xett boobaale set setal ba pare waxaale soxlaa moom njiitu jëwri ni ndax ca Le Quotidien fa wax ne fa ñuy bale réew mi ci wàllu yoon te bu bale gi jeexee yéen sénégalais yi da ngeen xam kan moo def lan ak lan ci léeg si ko Ousmane Sonko ne suñu xamee ki def nag responsabilité yi moom fañ koy situé te ñi nga xam ne fa ñoo def sàcc xalalu réew mi def naka su dul noona fa ñuy fay bor bi amul sax xaarama dem te ñëw ñu ne dee tawaayi Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yi fa waxit sénégalais yi na leen seen xel na dal gis nga fitna ji fi amoon ci weeru juin 2023 ba sénégalais yi bëri ñu rey leen fi mooy ñaxtu yi fi xamoon faa bëgg ngeen xam ne yëf yi fañ koy leeral yoon dana def liggéeyam ñu xam kan moo rey ak kan moo santaane daanee ca war ñu teg leen ko colonel Sankun Fati na ko Ousmane Sonko yow laay waxal loolu nga wax ne moom nga bëgg ngir leeral ñi ñu rey ci réew mi yëpp fitna ji dëgg la lu baax la rafet na te man d'accord naa ci de waaye nag faay bañ nga fàttee ne am na loi amnistie boo xam ne fañ ko wote ba pare kàddoom yaa ngi ci bés bi yéen a kaay bi di source a mel ni ku naan ko njiiti jëwri Ousmane Sonko yaag président Diomaye seen bale gu ngeen nekkee ci réew mi ngir setal ak ñi def naka su dul noona faa bëgg ngeen dem ci aéroport Blaise Diagne foofu bëri na lu ñu fa war a bale setal ko ndax doxalin bu garaaw moo fa xam yaw seetal lu ëpp fanweeri directeur exécutif salaire yañ leen di fay weer kuñ ko wax sax nga jàpp sa gémmiñ xaay ba fa bëri ba jéggi dayoo ak yeneen chef de service yu baree bari yoo xam ne ña nga fa ñu leen di fay xaay bu du xaaj du jeex salaire bu ëpp ak ay essence ak fañ leen a may oto yoo xam ne jege na fanweeri million liggéeykat ya nekk ay bay dee fi mu toll ni fa ñoo bëri ba jéggi dayoo loolu fañ ko war a lijjanti laneen li ñu war a lijjanti ci réew mi mooy xëyu ndaw ñeek jafe-jafe yi nga xam ne secteur privé bi fañ koy jànkuwanteel njiital MEDES ma ngay joxe xalaatam ci fan lañ war a jaar ba saafara jafe-jafe yooyu réew mi yéen a kaay moo ñu ko wax la mu ñu wax moom laas yéen a kaay mooy jafe-jafe yu mag yi am ci ajug màkkaren gi ci ay ujaaj yoo xam ne fi mu toll nii ña ngay dund loo xam ne moo raw mburu ci taxal te kenn yóbbeewul luñ ko lu may Air Sénégal turbine yéen a kaay na ajug 2024 gii kay làmbatu tëñëx-tëñëxi moom la ci kilifa yi nekkee ba tax fi mu toll nii ñaar fukki millions ñu ngi koy ñàkk bët bu set ujaaj yoo xam ne ña nga ci ay jafe-jafe ndax gis nañ avion bu leen yóbbu jëwriñ ji El Malick Ndiaye moom fa wax na altine bii ci la jafe-jafe yi jeex yéen a kaay bi ne waaye service yi muy liggéey ak ñoom talaata lañ wax na la jafe-jafe yi jeex kon kàddu ya fa waroo révélation yéen a kaay na jafe-jafe yi am ci départ xajug màkk gii jëwriñ ji ñu dénk wàllu El Malick Ndiaye fa cee seetal wecc président Diomaye Faye ak Sonko kilifa yu bees yi ndax jafe-jafe yi Air Sénégal nekkee ci jamonoy président Macky Sall la leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne suñu waxantee dëgg président Diomaye Faye ak njiiti jëwriñ ni Ousmane Sonko képp ku taxaw di xayma naan fa ñoo tële jox nañ leen réew mi waaye defuñ fi dara la ñu waxoon nii ak naa di leen critiquer ak a ñaawlu seen doxalin képp ku ko def rek ne la wër na fa ngaa juum ndax lii dëgg mooy réew moo xam ne fukki at ak ñaar Macky Sall ak ñim àndaloon yor ko yow ñu nga ñëw ñu jox la ko xamagoo sax ñetti weer ñu lay critiquer loolu du yoon lii dëgg mooy fañ leen a war a may temps suñ demee lu yàgg nag ñu door di leen xayma waaye léegi fa teel du samay kàddu nag professeur Mamadou Diouf di jàngale sa université ci réewum Amérique moo ko wax ci Sud Quotidien la mu ñu wax moom info yéene kaay mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kaay mi fa jël juróom-ñaari dogal lépp ngir fexe ba calendrier bi jëm ci wàllu université yi tegu ci xanam gu jaar yoon l'observateur moom fa ñoo xamal ne téeméer ak fanweeru passeport diplomatique fañ leen a nar a dakkal njiitu jëwriñ nag Ousmane Sonko moo santaane ñu dakkal passeport diplomatique yooyu ginnaaw bu kilifa ñu dénk wàllu yi xamale ca ba rapport la xam jamono ji nag ca PDS moo xeex bu métti diggante Waré Sarr ak Karim Wade yaw seetal Waré Sarr fa wax ne Ablaye Wade dàqut ko wàccewut ko poste samba de déedéet waaye gars yi fa ñoo jël signature Ablaye Wade bi toppandoo ko te Karim Wade lu ji
ji njaaga mooy njaag ma ngi ko waxee ca l'observateur la mu wax moom Doudou Wade mooy ne Ablaye Wade fi mu toll nii mënatut a jiite PDS ma ngi ko waxee ca le quotidien ba tey fa waxaat moom Doudou Wade ci lii yéene kaay ne Ousmane Sonko njiitu jëwri ni fa war a nangu nekk ci ron kilifteefu Diomaye Faye ndax mooy président yow seetal ña defati lu rafet mooy douane bu Sénégal fa ñoo jàppati drogue bu bon bi ñuy mëq ko fóon bu garaaw bi fanweeri kilo yu toll ci ay milliards ca kër Ayib la ko douane ba jàppee révélation yéene kaay moo ñu ko xamal tàggat yaram Real Madrid xanaa léegi nag yéen ñëpp war ngeen a d'accord ne dëgg-dëgg Real mooy équipe bu mag a mag bi xamu fi morom xay ndaanaan la ñu moo mën gaañe moo ëpp doole keroog samedi Real daal fa jàpp Dortmund di ko mbuqi fa ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñaari bal ci dara 2-0 tic tac carax bi yemee ni taw premier mi-temps Dortmund xaw tuut mu ray Real fekkee dëgg rek la ñuy wax occasion yu bëri ay poto lu ma la mënta wax Real ne ko waa baax na xaaral ba deuxième mi-temps faa lay wan ne man faa mën bés expérience nax la dóor la jël coupe bi te waxoon naa leen ko de ne leen Real fa koy mbuqi supporters yi Barça yi bu leen seetaan match bi xol bu jeex rek de fukkeel bi yoon nag ak juróom Real jël na ko Ligue des champions ba tax record yéen a kaay ne Real dëgg-dëgg kenn du moom nangu li yàlla dogal nag fay noppal jàmm bi source a yéen a kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme mbir mu reetaanlu mbir mu doy waar yaw seetal fa xam benn waaye boo xam ne fa xam aawo dem gis beneen jigéen bëgganteeg moom yónnee ay mbokkam ñu dem may ko comme jabar yéene kaay bi ne li ci garaaw nag fañ koo takkal ndaw sa ndekete yoo ndaw su suñu ko takkal jabaru jàmbur la am na jëkkër ay yëf yaa nga amee ca jàmm gën si kaab mbaaw waa ji nag boutique la xam di jaay waa ma ne léena da xam naa ko mooy imaam ya mayee ndaw sa moom xam ñu woon na am na jëkkër waaye léegi nu ñuy def kan mooy ñàkk ci charia de boutique bi moo war a ñàkk waaye ndaw sa tamit lu ji njaaga mooy njaag fa waroon a ñaan baat fële doo di mën a dugg ci beneen sëy su yeboo nga tëj sa boutique bi da jëkkëru ndaw si daal bu la fa fekkee na la yaa takk sama jabar man faa xamul loo koy tontu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan bi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.